mbokk yi tey ñu ngi samedi 17 juin 2023 mu tombeek ci li nga xamante ne moom mooy atu jullit di 28 Zulqaada 1444 kon feek suba incha allah taala voire ginnaaw suba la ñuy tàmmali weer bi nga xamante ne moom mooy Zulhijja te weer bi bu dee dafa dugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xamante ni bu wër la muslim soloo ko ak ñeneen nee na képp koo xamante ni am nga yéene rendi mooy tabaski weer wii nii di dugg moom mooy Zulhijja nga xam ni des na daanaka benn fan ba ñaari fan ñu ngi xool weer bi ndax tey la 28 ci weer Zulqaada donc suba mooy premier séntu bi kon incha allah taala suba mooy dimanche donc lundi bi idnillahi taala lundi bu fekkente ne gis nañ weer wi dimanche mooy suba ci guddi kon lundi moom mooy premier jour Zulhijja képp koo xam ne am nga yéene rendi kon à partir de lundi bu boobaa yow doo laal say we doo wàññi say we sa karaw doo ko laal doo watu moustache yi doo mu ngoog lépp lu jëm sa karaw lépp lu jëm ci say we doo ko laal kon képp koo xam ne bëgg na watu avant donc ñuy dugg ci li nga xamante ne mooy weer bi te mën na nekk lundi bii di ñëw waaw bu dul lundi incha allah mardi la kon képp koo xam ne bëgg na watu léegi képp koo xam ne bëgg na wàññi ay weem na wàññi weem ndax weer bi bu dee dugg na rek loolu dañ koy tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daganul bu boobaa donc ki am yéene rendi di laal li nga xamante ne mooy weem wala boog di watu kon nañ ci bàyyi xel incha allah yal na yàlla may ñu fekkee jàmm nangul ñu macha allah ñi aj yàlla may nangul leen seen aj képp ku ajiwul yàlla may ko mu aj ak jàmm yàlla boole ñun ñëpp min ahlil janna allahumma amin ya rab